asalaamaaleykum mbokki Sénégal salaamaaleykum mbokki àdduna ginnaaw bañ leen nuyoo jaajëfal leen di amaan mbégte ak contentement si topp bi nga ñu topp ci seen site bii di Mboyeen TV ñun nag moo leen waxoon Mboyeen TV leen ñëpp la ku ne nga sax tey nag ñu ànd ak suñu jëwriñ ñu ngi fii ci nga xam ne mooy Massalikul Jinaan ñu ànd fekk suñu jëwriñ suñu xarit ñu naan ko kan ñi naan ko Serigne Khadim ñi naan ko Khadim Bisri waaye man dama naan Khadim Baye Fall soldaaru borom daaru ñu ànd ak moom ñëw fii nii fas yéene waxtaan ak moom ñu dëgmal nag le 23 décembre nag buñ ko waxee xel yëpp day dem ci fan Touba Mboyeen ñu dëngal fa sant Serigne Touba guddi ga nag kan moo ko nar a fanaane muy Serigne Akassa Samb waaye itam Serigne Cheikh Diop Mbaye dina fa jaar ki nga xam ne mooy Serigne Moussa Faye Zikrullah dina fa jaar waaye waxtaankat yi itam dinañ fa jaar waaye bés bi nag dañoo jël tudde ko kan suñu baay muy kan Serigne Kaw Thiam mi nga xamante ne ku ne xam na ko ci yoonu Cheikh Ibra Fall lu dul Cheikh Ibra ñoru ko ñu jël bés bi tudde ko kon yaakaar naa ne wax dëgg si yàlla waa Mboyeen def nañ lu rëy waaye dañuy ànd ak suñu jëwri nag ñëw fi nga xam ne mooy Massalikul ñu fas yéene waxtaan moom ci bés bi maanaam programme bi nan la tëddee kon dañ koy jox micro bi rek mu daal di nuyu ñu koy seetaan. a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim wa inni u'iizuhaa bika wa zurriyyatahaa mina shaytaani rajiim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun wahdi siraatal mustaqiima kulli wajhal kasiiran laysa yafnaa kulli yasir lahum bihi allazi ta'assara fa kullu ma yasartahu tayassara. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñoo ngi siyaar mbokki jullit yi mbokki taalibe yi waaye balaa ñoo def dara ñaanal Sëriñ Muntaxa xalifa général des mourides suñu borom yàggal ko fi lool Mbàkke balaay sax ba lépp lu mu naanal liggéeyal Sëriñ Tuuba Xaadim Rasool mu defe ko nu mu ko bëggee barkeb Sëriñ Tuuba di ñaanal Sëriñ Amdi Moodu Mbenda xalifa général de Baye Fall di ko ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te wér gon di siyaare bu baax Sëriñ Omar Baye Fall borom Mboyeen TV maa ngi lay siyaare bu baax di la sant di la wax ne lii nga def ni rëy na ci man lool waaye xeebu naa tamit lool te lii nga ma defal nii waaye nag suñu borom mi am pay yal na la fay lii mooy wane ne yow xeeboo dara ci lu baax xëy na suñu borom moo dogal lii waaye yow jàppee nga ko jàpp boo xamante ni amaana xeeb nga ko waaye man mii nga ko defal xeebuma ko kon fi ñu bëgg a dugloo muy le 23 décembre di bés bu mag bi ñuy defal Serigne Touba Khadim Rasoul foofee ca Touba Mboyeen kon ñoo ngi ciy woo mbokki taalibe yëpp rawatina mbokki jullit yi mbokki taalibe yi rawatina taalibe Serigne Touba yëpp waaye képp kuy Baye Fall waaye képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu ñoo ngi la ciy woo. bés bi nag comme ni nga ko waxee rek noonu rek la demee yaakaar naa ñoo ngi war a nekk ci presque 7e édition kon loolu nekkul loo xamante ne ni lu ndaw la nekk bés bu rëy ci ñun ndax Serigne Touba moom lépp loo koy defal ci àdduna day nekk loo xamante ne ni lu mbégte lay doon ci ñun nekk lu rëy lu kawe ci ñun waaye ñu koy sante yàlla suñu borom di ko sante Serigne Touba Khadim Rasoul bés bi nag le 23 bii ñu jëm la ñu ci fàttaliku way dawlu yi ñu doon àndal liggéey bi lu mel ni Serigne Massamba Ndiaye Akassa ak Serigne Abdoulahi Dieng nga xam ne jàmbaar la woon ci bés bi kon ñoo ngi leen di jaale bu baax di leen ñaanal suñu borom lépp luñ ci liggéey yal nañ ko bokk ak ñoom ak mbooleem ñam fa fekk ak ña leen fa fekk ci barkeb Serigne Touba Khadim Rasoul kon suñu Omar comme ni nga ko waxee noonu rek la demee bés bi dañ koo jël dara jaarale ko Serigne Kaw Thiam nga xam ne dara umpalewu ko ci biir daayira ji ndax nekk na koo xamante ni tamit képp ku ko dégg rek di nga xam mission ci liggéey bi Serigne Touba rawatina Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine kon moom lañ dara jaale bés bi da ko mérité woo waaye bés bi ñu ngi koy nii lañ koy doxalee bu 8h jotee dañuy defal wàcc kaamel way dawlu yi bu bernde jotee ñu bernde après guddi gi ñu commencé liggéey bi jàng alxuraan Serigne Cheikh Diop Mbaye dina fa jaar Serigne Akassa Samb dina fa jaar mook Serigne Lamp Thiam kon bés bi daal suñu Omar noonu lañ koy fas yéene doxale ak mbokki Mboyeen yëpp waaye li ko wër yëpp ci barkeb Seexul Xadim. Xadim leeral yi am na solo kon yaakaar naa mbokk yi seetaan Mboyeen TV ci biir réew mi ak bitim réew kon bés bi annonce bi leer na kon le 23 décembre la waaye suñu Xadim duñ yem foofu dañoo gis suñu Xadim ci pas-pas bi
sëñ Xaadim ci yëg-yëg gi maanaam fu ñuy woote lu baax rek sëñ Xaadim mu nga fa loolu maanaam ban yëg-yëg la. waaw sëñ Omar loolu dinaa ci sawar a tontu lool xanaa di sant yàlla suñu boroom rek di sant samay ñaari waajur bu baax a baax waaye di sant dëkk bi ma juddoo muy Mboyeen Fakhaan képp ku leen xool xam ne yàgg nañoo liggéey ci lu baax dama judd rek fekk leen ñuy doxal lu baax rek ma topp seen ginnaaw yaakaar naa ku ne Mboyeen moom war yaakaar naa xamee woo leen lenn du liggéey jaamu yàlla ma nekk seen doom nekk seen tuut tànk bu xeebu bu fa gën a xeebu nag suñu borom dimbale ma def ma murit waaw waaye jagle ma may yër xasaay Serigne Touba yi di ci góorgóorlu dogal bi nag wax dëgg yàlla xëy na yàggul tàmbali si ñun mu yëkkati xasaayit bi waaye nag sant nañ ci bu baax a baax a baax suñu Omar sant nañ ci bu baax barkeb Seexul Xadim waaye Mboyeen day nekk dëkk boo xamante ne ni dëkk bu ñuy defaroo la ndax Serigne Saliou Mbacké mu tadde ma moo ko waxoon kon loolu du hasard kon bu ma nekkee doomu Mboyeen di yëngu ci xasaay du Serigne Touba yi nga xam ne mën nañ def ci nit lu ëpp liñ ma def comme li nga gis ci man ba wax loolu xasaay yi mën nañ lu ëpp loolu ñu nekk ay tuut tànk ñu jàngal ñu waaye yar ñu ci diine islam waaye yar ñu ci liggéeyal Serigne Touba Xaadim Rasul loolu moo ñu dugal ci liggéey bi. sëñ Xaadim leeral yi am na solo waaye itam ba léegi itam ñu ñëw ci sëñ Xaadim parce que sëñ Xaadim dañoo gis mu nekk jànkat waaye di roy ki nga xamante ni mooy Baye Abdou Diouf parce que comme niñ koy waxee rek xëy na Olof Njaay ne na képp koo roy rek am na loo gis si moom te yaakaar naa ne li tax nga taamu Baye Abdou Diouf di ko roy parce que comme niñ koy waxee rek xëy na jànkat yi bëri nañ mais li tax nga taamu Baye Abdou Diouf di ko roy itam bëgg nañ nga leeral mbokk yi nga xam ne ñoo lay seetaan. waaw suñu Omar ndeysaan comme li ma la wax rek dogal bu wàcc ci ñun la ndax ñun wax laa yaasim yaakaaruñu woon ne nañ toog ba yëkkati xasaayit ci kaw xëy na nag daan nañ ko yéer ci suuf di durus waaye mosuñu woon xalaat ne dinañ dem boo yëkkati waaye Serigne Touba moom da di bu la liggéeyloo ala kulli haal nga liggéeyal ko waaye Baye Abdou Diouf nag maam da di maam njàngum mag ñi moom da di daa nekk loo xamante ni daf ma dugg lool waaw ma lot ci lool nag waaye bëgg ko lool di Baye Abdou Diouf ma gis pos bi mu doon doxee waaw ndax xam ne ku doon dem ba sëñ Abdoul Ahad di la wóolu di la jàngaloo Serigne Fallou Mbacké kooku du ko ndaw pos bi mu doon doxee rek laa gis ci moom booy koy jéem a roy waaye lot naa ci lool waaye di ko ñaanal suñu borom yeesal yërmande si kawam ci barkeb xasaayid yi waaye fépp fu mu àggoon ci xasaayid rek ñuy ñaan ci suñu borom mu defal ñu lu kawe suñu jor ba ñu agalee liggéey bi barkeb Serigne Touba Xaadim Rasul. macha allah sëñ Xaadim kontaanati nañ parce que wax dëgg leeral itam am na solo parce que ñu bëri itam war nañoo xam choix bi nga am boo roy ki nga xamante ne mooy Baye Abdou Diouf macha allah itam nga dégg ko lool waaye itam mbokk yi itam bëgg nañu itam nga daal ci sànni tuuti rek nga xamante ni mu gàtt rek ñu mbokk yi seetaan mën a am luñ ci yóbbaale. يا الله يا رحمن يا رحيم يا بر يا كريم يا عظيم حمدني منزلي دنا ودائي ومنزلي شفائي ودوائي حمدني منزلي دنا ودائي ومنزلي شفائي ودوائي من أمر العباد بدعائي ليدفع به عن البلاء ثم على من حيث ما أساس مردوا يبرأ بلا بدء وفاس بالخرد محمد تبيبنا الحكيم وأزكى سلام ربنا الكريم والآل وصحب ذوي العلاء ومتجاس الأسخى من سفاء وهذا وإن اليوم
أوجاغي مبتغيا غون المجيب داغي وأستكي إليهما من الضرر قد مسني حتى أراني متضرر يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا ارفع ضرنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا ارفع ضرنا بجاه خير العالمين الأكرم ثم بيمن رمضان الأعظم يا الله يا رحمن يا رحيم يا بر يا كريم يا عظيم يا رحمن يا رحيم يا بر يا كريم يا عظيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا بر يا كريم يا عظيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا بر يا كريم يا عظيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا بر يا كريم يا عظيم يغفر ذنوبنا تقبل منا ومحمانا وتجاوز عنا وأنزلا يا ربنا خير النقم ما كان ما نخاف من شر النقم وهب لنا الهداب والمسايا وكفنا الآفات والرزايا وهب لنا الهرز ولا تغاد وكفنا الكسل في أوقاتها يا بر يا لطيف يا معافي يا من له أمر الورى يا صافي يا بر يا لطيف يا معافي يا من له أمر الورى يا صافي يا بر يا لطيف يا معافي يا من له أمر الورى يا صافي أنزل صفاءك ما كان دائما ولا تهاملنا بالابتلاء وأنزل النفخ ما كان الضر وأنزل الخير ما كان الشر وأنزل العلم ما كان الجهل وأنزل الجود ما كان البخل وأنزل الغنى ما كان الفقر وأنزل الشكر ما كان الكفر واشف جميع المسلمين عاجلا ثم قهم عوفا وحسنا أجلا ونجهم وعافهم والتف بهم ولا تواخذهم بكسر ذنبهم فإنهم إن عصوك يا أحد لأفلة لم يشركوا بك أحد وإنهم أبدانهم لا تقدروا على بلائك لطف يسروا قلوبهم ليس تميل أبدا إلى سواك من هنا إلى غدا لكنما تلصص الجوارح أبداهما لأقبح القبائح فلا تواقصهم بما لا ينقصك ولهم بالذي لا ينفع يا الله يا مقلب القلوب قلب قلوبنا عن عيوبها يا الله يا مقلب القلوب قلب قلوبنا عن العيوب يا الله يا مقلب القلوب قلب قلوبنا عن العيوب واخرنا بحب كل مسلم ونجنا من شر كل مجرم واجعل جميع المسلمين ترى لنا اخلاء فنغفر واجعل جميع المؤمنين في الهدى والمؤمنات ثم فيهم غدا واجعل جميع المسلمين في ارتقاء والمسلمات بازديادهم تقى واجعل جميع العلماء عاملين واجعل جميع العاملين مخلصين واجعل جميع المخلصين سائدين واجعل جميع السائدين ناسئين واجعل جميع الناسئين صادقين واجعل جميع الصادقين فائزين واخرنا يا ربنا بالخدمة للمسلمين أبدا ورحمة واجعل لهم فينا هدى وخيرا وكفهم من أسن وديرنا وآخرنا بحبهم لوجهك وآرهم بنا فنزلك واجعل جميع إخوتي ونسبي في رحمة يوم السداد نسبي واجعل لنا هنا وهنا ثاقبة تفضلا فنوسا وهب لنا المكارم الأخلاق وما تهاب بلا سقاق وادخل صغيرنا يؤخر الكبير ولا كبيرنا يعين للصغير وادخل قلوبنا على توادد بلا تناسخ ولا تخاسد ولا تخاصم ولا تدبر ولا تباخد ولا تنافر حتى نسير مسلمين عازعين ومؤمنين مخلصين صالحين واغفر لنا وعافنا بعافية تكون
في الدارين غير خافية واحمي وحد وكفنا عن مسلمة ونجي كل مسلم ومسلمة وأولنا يا ربنا وصل الختام عند الممات وعدا يوم القيام بجاء خير من ساب الأمراض ووهب المرخب والأغراض محمد طبيب بين الأمم المبرئ الأمراض والأسقام وسليا عليه ثم سلما وآله مع صحاب الكرامة ما أفلح المسؤول بالدعاء وعافي المريض باستفاء ولناسم أيضا ساده الله صفاء وفيدا يا من يروم دفع كل داء فلا تفارق مطلب الصفاء يا من يروم دفع كل داء فلا تفارق مطلب الصفاء ودم عليه في المساء وصباح وأخلصتنا شفاء وفلاح بسم ربنا وجاه المصطفى صلى عليه ربنا كما اصطفى قلبي قد صفى والجسم صحيحا والأصالة صافيا مصاها قلبي وجسمي تفارق الحسن كما رد للعرس ما من التسن اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار عظيم. la sëñ Xaadim wax dëgg si yàlla kontaan nañu ñi ñuy seetaan kontaan nañ lii bu ci amutoon rek wax dëgg si yàlla gars yi duñ bég macha allah xol yi seddati nañ ndax yàgg nga seral xol yi kon yaakaar naa mbokk yi nga xam ne ñooy seetaan biir site bii di Mboyeen TV waaw ndeysaan ñun nag ñoo leen waxoon Mboyeen TV leen ñëpp la waaye nag wax dëgg si yàlla ñu jël émission première numéro doon sëñ Xaadim Bichri wax dëgg si yàlla loolu itam dañ ci am kontaan bu baax a baax ndax biñ ko woo itam def ñu ko yombalal di siyaare nag ñi nga xamante ni ñooy équipe Mboyeen TV ku ci mel ni Seydina Aliou Faye maa lay siyaare bu baax ak Mamadou Faye mi nga xamante ni moo nekk Mboyeen ñu ngi koy siyaare bu baax moom itam di siyaare suñu mag Cheikh Sy di siyaare Serigne Ablaye Niang bokk Kaolack ñu ngi koy siyaare bu baax a baax a baax a baax di siyaare képp ku nga xamante ni yaa ngi yeewoo Mboyeen rek ñu lay siyaare bu baax a baax ak dëkk yi ko wër képp ko yeewoo ci commune Thiakhar rek ñu ngi koy siyaare bu baax a baax di jël ziar bi di ko jeg ci loxol kilifa diine yi ak imaam yi ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax a baax waaye itam duñu fàtte ki nga xamante ni mooy suñu maire mooy Abdou Assis Diom nga xam ne moom la fa yàlla teg ñu ngi koy siyaare bu baax a baax moom itam di wax dëgg sa di jaajëfal ñi nga xam ne ñoo fi jot a jaar itam muy ku ci mel ni suñu grand Macoro wax dëgg ñoom moom itam di leen siyaare bu baax a baax waaye nag di siyaare itam suñu kilifa muy Mbaye Seye Mboyeen ñu ngi koy siyaare bu baax a baax a baax képp ku yeewu Mboyeen daal ñu ngi lay siyaar wax dëgg sa la xol yi sedd nañ macha allah kon Sëñ Xaadim dañuy sunu kaddu yu mujj rek balaa ñoo tàggatoo da ngay boo amee leneen la nga xam ne war nga koo jàllale itam to suñu xel demu itam nga fàttali ko dongo yi rek. waaw Sëñ Omar ndeysaan am nañ mbégte bu baax a baax wallahi lii ak cant la ci ñun bu rëy a rëy waaye nag ñooy sant ñëpp di woo ñëpp si suñu bés boobu di woo kilifa diine yi ñu wér yëpp lu mel ni Maka Baas ma tuddee Serigne Talla Baas rek yaakaar naa tudd naa ñëpp di tudd woo waa Ngàcc waa Njaakaan waa Kër Sayer waaye suñu soppay Njom Góor kilifa diine yi fi nekk yëpp boo limee rek da ngay juum waaye boo limee chef de village bi rek bàyyi ak imaam yi suñu Badara Baan mu jotli ko ñëpp rek nga dugg mbootoox gi xam ne lépp benn village bi la di woo ñëpp rek bàyyiwuñu kenn daal ñoo ngi képp kuy bëggee Serigne Touba Khadim Rasoul ñu ngi lay woo si suñu bés boobu di ñaanal Serigne Abdou Assis Diom yéen bi nga xam ne moom la ko suñu borom yéen muy maire bi yal na suñu borom defal ko ci lu kawe njortam ak mbooleem ñi ci nekkoon ak lépp lu seen mi ci dëkk ci réew mi suñu borom matal leen ko waaye di groupe Mboyeen TV yëpp ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax ndax mention spéciale waa Mboyeen TV ndax ñuy buñ tuddee directeur bi suñu Omar rek ñuy bàyyiwuñu kenn soldaaru Baye Ablaye ñoo ngi koy siyaare bu baax a baax di siyaare suñu Aliou Faye Samarak ak Mamadou Faye Samarak ñi nga xam ne moom la àndal liggéey bi ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax di ñaan suñu borom dem bu def ko ay télé ci barkeb Serigne Touba maa ngi siyaare bu baax sama Serigne Serigne Khadim Mbacke mu Serigne Amsatou Mbacke mu maam Thierno Birahim Ndamal Daaru maa ngi koy siyaare bu baax di siyaare rakam Serigne Khalil maa ngi koy siyaare bu baax a baax a baax maa ngi koy siyaare bu baax bàyyiwuñu kenn boo limee da ngay juum waaye di ñaanal kilifa diine yëpp ak kilifa aada yi suñu borom
bay leen ci réew mi di ñaan suñu dëkk bi suñu borom def ci jàmm xam ne dëkk bu Serigne Touba moom jàmm rek moo fi war a nekk dëkk bu Serigne Touba nekk maam El Hadj Malick nekk dëkk boobu dëkku jàmm la war a doon yal na suñu borom def ci tawfeex di woo Sahadatu Daarayni nga xam ne membre laa ci maa ngi leen di invité ci bés boobu di woo ñëpp kuréel yi kat yi nekk foofu yëpp maa leen di woo képp kuy bëggee Serigne Touba nekk jànkatub xasaayid wala ngay nekk sikarkat maa ngi la ciy woo ci barkeb Serigne Touba maa ngi la ciy woo bu baax a baax bàyyiwuñu kenn nag boo limee rek da ngay juum mbala doo matal waaye képp kuy bëggee Serigne Touba rek di yëngu ci liggéey bi ñu nekk ñu ngi lay woo ci bés boobu lépp lu ci waay dugal tamit dinañ la ko defal comme ni nga ko bëgg ndax liggéey bu Serigne Touba la Xaadim Rasul kon ñu ngi ciy woo ñëpp kon bu ko defee balaa ñoo tëj rek dañuy barkeelu ci lam yabdu tuuti bëggale ko waaw kon bu ko defee rek di jaare fii tàggatoo ak yéen ba beneen yoon rek jox leen rendez-vous le 23 décembre biti réew ak biir réew mi ak bitim réew yëpp lépp lu waay bëgg a xam ci leeru 23 décembre rek boo communiqué ak Mboyeen TV di nga ci xam lu ndax moo koy def en direct incha allahu rabi ñoo ngi ciy woo ñëpp bàyyiwuñu kenn di woo Sahadatu Daarayni ci jawrin Daouda Faye boo ko tuddee tudd jawrin Cheikh Ngom rek mel na ni tudd nga ñëpp ñoo ngi ciy woo ñëpp maa ngi siyaare bu baax samay waajur ak samay rak ak samay xarit yëpp maa leen di siyaare bu baax a baax di béggee ñëpp di sant ñëpp ci barkeb Serigne Touba di ñaan xasida yi ñu fi yëkkati yal na suñu borom def ci tawféex sax def ci Sahadatu Daarayni ci biir réew mi ci barkeb Serigne Touba lam yabdu misl Mustafa Muhammad siran wa jaran fi baraya samadi lam yabdu misl Mustafa Muhammad siran wa jaran fi baraya samadi madalana al-islam wal kufra maha وبالنصيحة لكل سمقا يقود بالساهر والباطن من أتاه لله في كل زمن خدمته عن القيوب أذهبت والاستقامة وزفا وابت لبانا كان المصطفى رئيسا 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 لكل من قد فضل رؤوسا قل قدمه فوق كل رقبة منه استعار القرق لمنقبة محمد مثاله لم يأتي فيما مدى وأبدا لا يأتي ثبت أن ربنا لم يرد مثلا له فمثله لم يرد له زيادة له البراقة يوم ألست ولا سفاغة هو النبي باي سلين سالم هو النبي والرسول والخليل وهو الحبيب والإمام والدليل هو النبي والرسول والخليل وهو الحبيب والإمام والدليل براءه البديع من خير جمال وصانه القدوس عن خير كمال كان النبي المنتقى خير الولاء محمد barke borom ñaa ngi tuub bu baax ci dagg-dagg boobu di tàggu jaare foofu tàgg toog yéen rek di leen jox rendez-vous le 23 décembre képp kuy bëggee Xaadim Faye Bichri Mbaye Abdou Diouf maa ngi lay bëggee bu baax di siyaare boo limee rek da ngay juum maa ngi siyaare ménagères yëpp di siyaare xarit yi di siyaare sama xarit bi di suñu Omar di soldaaru Baye Fall Baye Ablaye Fall di xam ne Baye Fall dëgg la maa ngi ñaan ci barkeb Serigne Touba liggéey bii nga sum yal na suñu borom agale ko ci barkeb xasaayid yi yal na suñu borom dogal nga dem ba koy invité fépp dem ba suñu borom ubbi la nga am ay télé ci barkeb Serigne Touba Xaadim Rasul vraiment sama xarit nga sama wolore nga te yéene nga ma ndax lii nga ma defal nii mën ngaa wax ne xeebu naa ci lool waaye nag gisoo loolu Serigne Touba rek nga ci gis kon maa ngi lay sant bu baax di sant Mboyeen TV di wax xarit yeeg am di jàmm yëpp nañ abonné YouTube képp ku bëgg a seetaan émission bi rek demal YouTube en direct incha allah di nga seetaan nga jàppale ñu jàppale sama xarit bii nga xam ne mooy Omar xam ne dara ñënu ko lugul liggéeyal Serigne Touba Xaadim Rasul xam ne lii muy def ni képp ku amul ngërëmul ñaari waajur mënoo ko
gon suñu Omar maa ngi lay sant di la bégee di la safoo saa su ne di la ñaanal suñu borom guddal sa fan ci barkeb Serigne Touba Khadim Rasoul maa ngi lay ñaanal bu baax ci ñaan bii ma ñaan ak sama xol laa ko tibe ci barkeb Mafatihul Bisri mi nga xam ne aw ma dara lu moom maa ngi ciy ñaan suñu borom taxaw la saahiran wa baatinan ci barkeb Serigne Touba Khadim Rasoul maa ngi siyaare ñëpp di woo ñëpp ci le 23 décembre maa ngi siyaare bu baax sëñ Moussa Faye Sigrullah sëñ Adama Gueye maa ngi koy siyaare bu baax tuddkatu yàlla yooyu sëñ Amdi gaa yëpp ñoom Koora gaa yëpp maa ngi leen di siyaare bu baax a baax di siyaare kulluhum rek kuy yëngu ci xasaay di maa lay woo di la siyaare di la woo ci bés boobu le 23 décembre ci barkeb Serigne Touba wax di siraatal mustaqima kulli wajhal kasiran lay sa yaf naa kulli barkeb Serigne Touba. macha allah kon mbokk yi yéen a ko gisandoo woon yaakaar naa ne ñun nag wax dëgg si yàlla lii rek moo ñu ñor kon sëñ Khadim kontaan nañu si yow bu baax a baax mbokk yi ñuy seetaan yéen itam gis nañu taxawaay bi ku si mel ni dëkk yi nga xam ne ñoo ñu wër mention spéciale ku si mel ni wax dëgg si la waa Gougourène aw ma seen pay ndax sama xol dafa sedd si ñoom parce que gune lu mu ndaw boo ko laajee mu ne Mboyeen TV moo fi ne Mboyeen TV lay tiitaroo loolu itam di ñu soññ bu baax a baax waaye itam yaakaar naa ne bu ñu nee bés itam ñu ngi dëgmal benn bés muy le 2 janvier ñu ànd ci ak kan suñu sëriñ suñu baay muy sëriñ Abdou Faye Ndioxoba di nuyu sëriñ Modou Faye mi nga xamante ni mooy doomam moom itam di nit ku baax wax dëgg si la di suñu sëriñ ñu bëgg ko lool ñu ngi koy ziare moom itam di wax képp koo xamante ni rek yaa ngi safoo yoonu murit rek ñu ngi lay woo ci bés boobu nga xam ne mooy le 2 janvier fee nga xamante ni mooy Ndioxoba waaye itam du ñu fàtte itam le 13 janvier muy Touba Mboyeen muy le 13 janvier wax dëgg sa foofu itam guddi googu itam Serigne Khadim Gueye ak Serigne Akassa Samb ñoo fa ko nara fanaanoo ak Serigne Ganda Mesere ñoon itam di woo maanaam képp ko nga xamante ne nii yow yaay safoo yoonu murid rek ñu ngi lay woo ca bés ba jëwrin ba di Serigne Modou Bane suñu mag ju baax di siyaare képp koo xamante ne yaa ngi fa yeewoo di xam ne dëkk bi Mboyeen benn la xëy na lépp rek yaakaar naa lu baax moom du doy moo tax rek ñu baas fee waaye lépp benn la lépp lu baax la ñu ngi woo ñëpp waaye itam di siyaar nag suñu njogu Afia borom asalem ñu ngi koy siyaar bu baax a baax waaye itam duñu fàtte Seydina Aliou borom Espoir Couture ñu ngi koy siyaar bu baax moom itam waaye di nuyu sama grand Aliou Ndiaye apay Serigne Abdoulahat ak Serigne Fallou ñu ngi lay siyaar bu baax a baax moom itam di nuyu Aliou Faye mi nga xamante ni moom itam wax dëgg si yàlla di nit ku baax ñu ngi koy siyaar bu baax a baax waaye itam di ñuy nuyu suñu Serigne suñu yaakaar tey ak ëllëg muy Serigne Abdoulahi Fall ibnu Serigne Khalifa Modou Mbenda ñu ngi koy siyaar bu baax a baax di nuyu Serigne Modou Fall rakam di nuyu Serigne Aliou soxna Thiaba Fall di nuyu ñëpp daal soxna Mame Say ñu ngi lay siyaar bu baax a baax di nuyu képp koo xamante ne yaay safoo Mboyeen TV do wax nag ngeen di yokk abonné yi toy partagé ngir mun ñuy dooleel ci liggéey bi wax dëgg si yàlla kontaan nañ si yéen bu baax a baax nag kon nag bu ko defee rek dañuy daal di tàggatoo rek boo beneen yoon di nuyu nag Serigne Moussa Faye waaye Serigne Moussa Téer mi nga xamante ni moom itam dafa am ay jàngale 13 bi nii mooy fële ca Ndindi moom itam di woo ñëpp rek ñëpp daal képp ko fa mën a teew rek Mame Balla ak sa ak Lamp ak Baye Fall kenn ñooy fanaanoo guddi googu ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax di leen jox dig daje bo beneen yoon